أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون سدد لساني نوّر جناني صفي أماني وزد برائي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا barkeb Sëriñ Tuubaa mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokk Sëriñ Saalihu Fall moo ñëw di def radd boo xamee ni da koy jëmale ci ku ñuy wax Ibrahima Khalil Lo dëkk Ngaabu am yum wax ci màggal gi yooyu nag lañ doon jël di pointé benn par benn bu ko defee fas yéene nañ koo tontu benn par benn te lépp ci ay teggin lay tegu waaye nag dinañ daj lim fi tabaxoon toj ko sànni fale andi li dëgg samp loolu lañ fas yéene liggéeyale Sëriñ Tuubaa li feeg ñu ngi dund ci kàttanu maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin ba mu doon wax nag lim njëkk a wax xam naa ne bàyyiwu ci xel waaye daa waxoon ni pas-pasu bidaa wala pas-pasu bokkaale pas-pasu bokkaale yiñ bëgg a rëyal moo tax ñu organiser seen mbir yooyee ma bëgg koo won ne ko ñun suñ jëmm moo amul ke organiser loolu mooy Sëriñ Tuubaa te moo wax ne ñëw leen sant le ma yàlla képp koo xamee ni sama mbég sa mbég la bu bis bi ñëwatee dee ma ci sant la yàlla kon kooku moo woote bis bi kookee nag lan la wax ak fan la tegoon yàlla ndax da doon bokkaale wala bokkaale wutoon Ibrahima Khalil déglul man damay nettali waxi Sëriñ Tuubaa waaye waxuma samay waxi bopp du ma wax sax ni diw nee na ma damay wax naan Sëriñ Tuubaa nee na bu ko defee buñ paree ñiy seetaan tey déglu dinañ yëg ni dajji naa say wax sànni ci àll ba saxal fi waxi Sëriñ Tuubaa te mooy waxi kennal yàlla suñ borom subhanahu wa taala fi ñu njëkk a tàmbaleeg yow mooy loolu nga njëkk a wax laa njëkk a tàmbalee dajji ci wax ji mooy pas-pasu bokkaale bi nga wax muy mel ni damay laaj sëriñ bu mag bi ba xam moom day bokkaale wala déet sëñ baa ngi mooy tontu Cheikh Ahmadou Bamba Mbakke xadimi xayru musin dani diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nu jaddidu diine fa yàlla indal ilahi kon moom waxut diine ci man moom indal ilahi diine fa yàlla mooy islaam kon sëriñ bi xam na ni lislaam moo am lislaam mooy diine te diine jooji diine yàlla subhanahu wa taala la wa man yabtaghi ghayra al islaami diinan fala yuqbala minhu kon bu ne diine fa yàlla moom Sëriñ Tuubaa kon jàpp na ni diine fa yàlla waaye nag wa bihi nu jaddidu ci moom la diine ji di yeesee kon lislaam la ñëw ngir yeesal ko lislaami kan yàlla suñ borom subhanahu wa taala mool bi di ko waxaat ak murid yi idil muridu laa yuridu abada gayra ridar rahmani arrahman haysu qasada murid bi fu mu mën a jëm lu mu mën a def fu mu mën a wëndeelu warut a bëgg ca loola dara waru see namm dara lu ngërëmu ndax sama ngërëm la wax déedéet dañuy ngërëmu yàlla ridar rahman kon sëñ bi li mu xàll daa bëgg a woon nit ñi ngir ñu liggéeyal yàlla ngir ñu am ngërëmul yàlla waaye moom mooy doon njiit li ca loole kon kookee wax ni ngërëmal yàlla nga war a sàkku kon raxut ak yàlla dara ci fii mu ëlbati ko waxaat ak ñi bokkaale yàlla li nga ñu jiiñ moom sëñ bi wax na ak ñoom ni leen yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu yéen mbooloo mi nga xamee ne da ngeen di ñettee yàlla doomam ak Saint-Esprit yéen ñooñee loolu li leen ko yóbbee mooy seenug réer waaye kookee kenn la koo xamee ni amut nawle jurut kenn te kenn juru ko yéen a ma jiiñ nag yéen a ma jiiñ
ni ma damay jihaad effectivement damay jihaad inni ujahidu mais du ay jaasi ak xeej bil ulumi wa bit tuqaa ci ay xam-xam ak ragal yàlla ci laa fas yéene jihaade waaye abdan li tax may jihaad abdan damay jaamub yàlla bëgguma kenn ku bokkaale yàlla xaddiman te may liggéeykatu yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam bëgguma kenn ku teg diggante yàlla ak keneen ku dut yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la ngay teg ci diggante boobu te lii ma wax wal muhayminu saahidu yàlla mi may liggéeyal seede na ko nee nañu li tax ñu génne ko moom sëñ Tuubaa li tax ñu génne ko waaw li tax tubaab bi génne ko te bàyyi fi ñëpp waaw li tax tubaab bi génne ko te bàyyi fi ñëpp lenn la rek mooy lim leen nangulut seen dara mu jël léppam jooyal ko yàlla ni man jaamu yàlla rek laay doon du ma doon jaamu keneen wax mu ne génn ngeen ma axrajtumuni naatiqiina bi annani abdul ilahi wa innani la mujahidu li tax ngeen génn ma da ngeen a wax ni man kat ab jaamu yàlla la jiiñ ma ni ab jaamu yàlla la kon Ibrahima Khalil Lo bu fekkee tubaab bi dañoo jiiñ sëñ Tuubaa ni ko ab jaamu yàlla la tubaab bi nga xamee ne ñoom ay tubaab la waaye yow nga di jullit bëgg ñoo jiiñ ab bokkaale loolu dina doy waar lool kon day mel ni tubaab yee xaw a tane sax tubaab yi nekkoon ak sëñ Tuubaa moom kon xamoon nañ pas-pas bu sëñ Tuubaa liñ ko jiiñ mooy yàlla rek la nangul leen abdul ilahi wa innani la mujahidu beneen bi mooy da ngeen wax ni man damay jihaad moom sëriñ bi mu waxaat ni ci biir jihaad ji am naa jaasi ju ma yor joo xamee ni moom laa daggee doqi ñi bokkaale yàlla te jaasi jooju mooy tawxid te tawxid mooy kennal yàlla sayfi alladi yafritu la man sallasu tawxiduhu fa huwa al ilahu al wahidu yàlla moomu ma jël jaasi ji di ko daggee doqi ñi koy ñett-ñettee yàlla moomu mooy al ilah mooy buur bi al wahid te mooy kenn kon kii wax ñaar yu mujj yi rek daanaka dèjà jeexal na wax daal di waxaat ni wa afdalul ulumi bil itlaaqi tawxidu rabbina ala ittifaq li gën ci xam-xam yi xam-xam yëpp buñ mënoon a ñàkk mën naa nekk waaye xam-xamu xam sunu borom mën koo kennal loolu moom mënta ñàkk te moo gën ci xam-xam yi buñ dajale woon yëpp ni la benn mën naa ñàkk tawxid moom jël ko bàyyi si des yëpp kon te tawxid mooy xam-xam bi lay xamal ni yàlla kenn la waaye dasee wax sax tawxidu rabbina moom ci biir naa googee pronom personnel la boo xam ne day dellu ci troisième personne de pluriel nga xam ne moom mi ngi ci biir tawxidu rabbina tawxidu suñu boroom ba tey kii may wax moom dégguguñ ci mbindam foo xamee ne pas-pasu bokkaale am na si daal di wax ni inniya abdullahi jalla wa xadim man jaamub yàlla la yàlla mu màggi moomee wa xadimu lil mustafa alladi ictilaauhu yadum te may liggéeykatub yonte bi salallahu taala alayhi wa sallam yashhadu lii bida raqibun wa atid fi kulli yawmin inda dil arsil majid bépp bis raqib ak atid dañ may seereel ni jaamub yàlla la waaye waxaat na ci asiru ni suhuuri wa ayyaami samay weer ak samay bis sax ayyaami samay weer ak samay bis sax gadan li shawahidun bi kaw ni xadimal Mustafa wa huwa sahir weer yeeg bis yi sax dinañ seere ci ëllëg wa ma raqiba xatid waaye weer yi ak bis yi dinañ seere ëllëg ni liggéeykatub yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam la sëñ bi waxaat ni man danna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimu nabi fasaahi ku ma njortal leneen ku ma yaakaare na leneen ku jàpp leneen lu dut ni man abdullahi la jaamub yàlla la tey liggéeykatu bi yonent bi sallallahu taala wa sallam fasaahi dafa juum sëñ bi fasaahi la utilisé kon sëñ bi fii ki ko njort la wax ki njort kon kooku daa njort rek xamagut kon ki njort kon daa juum ki dem ba xam nag daal di wax ne dañoo am pas-pasu bokkaale te xam na moom kon juumut dafa mel ni day tay taylu lii moo nekk suñ tontu bu njëkk ci Ibrahima Khalil Lo waaye dinañ ñëwaat sax ci yeneeni épisode incha allah wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu